bon sénégalais xam nga lu tax affaire aide à la presse bi xoromoo lu tax mu xoromoo dafa gars yi di say di crise nga xam te ni buñ doon rey seen mbokk journalistes yi di tëj seen yeneen journaux yi di tëj journalistes yu bëree bëri ci kaso bi comme ay ñoom sëñ Saliou yooyu ñoom seen yoon nekku ci lijjantuwuñ leen parce que ñi fi nekkoon niñ doon def ak ñoom moo doy waar. ba pare dafa am enquête boo xam te ni dañ koo war a def parce que am na ay turu presse li ñu gis tey mënoo lim aide à la presse bi xaalis bi fu mu doon dem gars yi ñu koy audité mais da nga gis ay tur yoo xamante ni doo xam journal yooyu sénégalais sax xamuñu leen kenn xamul leen te ñooñu ñoo ëppale sax Walfadjri journal yu kenn xamul te ñooñu ñoo ëppale Walfadjri li xew ci réew mi kenn te fi mu toll nii depuis bi ministre bi génnee keroog ñu xam ne li ci des dina génn tey dañu doon crise di say ñoom ñëpp xam nañ fi ñu jëm gars yi dañ leen doon jox dañoo am ay site internet dañ leen doon fay dañuy fay site internet bi c'est-à-dire bu ñuy jox tey ji TFM dañuy jox TFM jox RFM jox L'Obs ba pare jox site internet bi léegi seen journaux yi ku mel ni Mamadou Ibra Kane dañuy jox sunu làmb jox sport boobu seen kii journal sport bi jox seen beneen journal bi jox télé bi jox seen site internet loolu lépp dañ koy boole noonu dangaañ def seen poche loolu lépp dañ koy boole c'est-à-dire L'Obs comme ku mel ni Walf am na Walf site internet am na Walf rajo am na Walf quotidien am Walfadjri télévision ñooñu ñëpp ku ci nekk dañ lay jox c'est-à-dire noonu lañ ko faram fàccee ñoom mais Walfadjri toujours dañ koy compal mais li gën a yéeme mooy ministre bi dafa mel ni man dama jàpp dafa créé woon ay rajo boppam ay site boppam yoo xam te ni daf ko bind nii xalaat ko pour boole leen ci aide à la presse bi jël xaalis parce que man tey dafa mel ni sama xel dafa delluwaat ci émission yu Kouthia daan organisé weeru koor ay Kouthia tudde woon na fi boppam alxatami xam naa ni turu arabam boobu noonu jàpp naa ni fa la gars yi jël fa la gars yi inspiré woo quoi parce que imagine leen sénégalais yi est-ce que xam ngeen yii site internet yu jox maanaam PM info mooy ban 700000 la jël PM info ku ma ko mën a wax ci commentaire yi nga wax ma ko kan mooy Almasira 10 millions lañ ko jox kan mooy Almasira sénégalais yi mos ngeen dégg rajo wala site wala journal bu tudd Almasira presse arabe Sénégal mooy ñan presse arabe Sénégal 700000 francs Dakar minute arabe ñooñu ñooy ñan Dakar minute arabe ñii dañu war a feeñal seen bopp ñi ngi xam ñan la Almadas non Sénégal non ñii mooy wax ñu naan dañuy def ay journée sans presse Almadas xoolal Dakar arabe mooy ñan Dakar arabe mooy ñan lii Sénégal dañ ko war a xam alwata bii ni moom sama xel ci la demee ci Kouthia ndeysaan émission yi mu doon def di wax ay turu arabe ci Kouthia lañ inspiré woo xam naa pour joxe tur yi nii maam lii moo xewoon ci réew mi Walfadjri mi nekkal askan wi musul Walfadjri bi ñuy jox ñi ay 10 millions ay 5 millions ay 13 millions ay 15 millions Walf moom ñu ngi ko jox 6 millions sites yi kenn xamul sax ñu ëppale Walfadjri ministre bi créé ay rajoom créé ay journalam joxe lii moo amoon ci réew mi ci nguuru Macky Sall fi mu toll nii gis naa membre Ibra Kane def na benn tweet dañ ko convoqué suba gis naa ma def benn tweet nii dina wuute ji wuyu ji parce que dafa respecté justice loolu amul sa yoonu état nekku ci demal nga wuyu ji ab sénégalais nga amal problème demal nga wuyu ji maanaam loolu il faut ñu wax sénégalais xam ko yoonu état nekku ci sénégalais moo la porté plainte sénégalais nga seen affaire journalisme yi teg leen ko fële nga dem wuyu ji sénégalais nga amal problème moo la porté plainte képp kuy sénégalais amul benn ndombo tànk presse wala dara journaliste ba tax mënoo dem wuy ci sanaari état yoonam nekku ci mais lii moo xewoon ci réew mi maanaam ñii lañ doon jox suñu alal maanaam kenn xamul plus de ay centaine de sites ak ay yoo xam te ni sénégalais xamuñu leen ñu leen jox ay 10 millions 5 millions loolu nag mooy genre façon biñ daan lekkee xaalis ñoom lii mook surfacturation ñoo yem créer ay entreprises fictives ñoo yem lii la rek pour am ay systèmes yu ñuy def pour sàcc alors